بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سدد لساني نوير جناني سفي الأماني وذد براي. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax te di leen màggal di rafetlu bu baax liggéey bi ci sunu site internet Darou Gueye Info TV. muy site bu am solo dafay bàyyi ko lépp am solo comme ni mu ko daa defe rek ci yóbbalu àjjuma bi te ñu indi leen ponk bu am solo muy alxanaatu ñu doylu. te doylu dafa am solo ci doomu aadama ndax loolu liy doxal société bi la ci la bokk. ndax kenn ku leela la sunu boroom wërsëgale rek nga yam sa bañ a jëlaale wàllu jàmbur. yaakaar naa loolu bu amee ci société bi rek kenn ku ne dina sa gis boppam. ndax doylu dafa am solo ci doomu aadama comme boo dee sàkku sunu boroom jox la na nga doylu ca loola yam sa fang sa war a yam waaye bañ sa ëppal. loolu dina waral nga am ak texe comme ni ko sunu boroom waxee ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. képp ko xamante ne yaa ngi nekk ci kaw suuf rek sunu boroom moo gàddu sa wërsëg. kon su la ko sunu boroom joxe nang sa ànd ak doylu gu mat sëkk. waaye dafa mel ni nit ñi bari dañoo bàyyi loolu jëfe ñàkk a doylu ba ñàkk a doylu gi jur conséquences yu bari ci jamono bii. ndax nit ki dina def loo xamante ni neexul yàlla fekk ñàkk a doylu moo ko yóbbe wala dugg foo xamante ni neexul yàlla fekk ñàkk a doylu moo ko yóbbe. ba li ngeen gis ci jamono bii nit ñi di ko def di wuti bitim réew ngir wuti di jaar ci norme yoo xamante ni mën naa indi ay muskilaat yu bari ñàkk a doylu da koy waral. ndax sunu boroom joxe loo xamante ni rek yaa ngi koy suturloo war nga mën a jéema yem sa loola te sant sa yàlla. ndax yàlla dani la in sakartum la azidannakum. képp ku ma sant rek képp ku ma sant ma dolli la te képp ku ma ñaanit ma may ko. te mbir yépp ma nga fa yàlla. yéex a liggéey mayew ko gaaw a liggéey mayew ko. képp ko xam ne jamono bi nga nekk sa biiru waajur boobu la sunu boroom noppi ci yow li nga war a am lépp bind na ko. kon waroo mënta gaawantu bay sacrifice sa bopp ci loo xamante ni sunu boroom bëgg ko wala ngay dem ci loo xamante ni sa bakkan mën na saa des wala yeneen mën na saa juddoo ngir léppit wër sa rek muy alali àdduna. te alal day jeex te nit ki am xel war nay xalaat chaque jour ci li nga xam ne day jeex waaye war nay xalaat ci chaque jour it li nga xam ne du jeex. ñaar yooyu boo ko comparé yaakaar naa jéem a xandewoo sa la dul jeex moo gën muy àllaaxira. kon sunu boroom dani wa ma xalaqtul insa wal jinna illa li ya'budu. dama leen ma sàkk nit ak jinne ngir ñu jaamu.
sàkkunu ngir sàkkantu, sàkkunu ngir ëppalante alal, sàkkunu ngir ëppalante daraja, danoo sàkk ngir ñu jaamu ko. képp ku la dàq jaamu yàlla teg ko ci sunna moo lay raw ba faw. waaye ñu bari jàpp nañ ni képp ku la ëpp daraja àdduna wala koom-koomu àdduna rek moo la raw ba faw. déedéet, ndax dani xadis ba dafa indi ni laysal xina an kasratil ardi walakinal xina nafsi. kon koom-koom bi am solo mooy koom-koom bi nga xam ni mooy koom-koom sa bakkan, nampatal ko ci li nga xam ne mooy neex yàlla. waaye loolu mooy koom-koom bi rëy rëy. waaye nit ñi jàpp nañ koom-koom mooy koom-koom bi nga xam ni bari nga alali àdduna lool wala bien àdduna, loolu mooy koom-koom. koom-koom bi dëgg am gën ci koom-koom mooy ki nga xam ne moo gën a sell jëm sa sunu boroom. te loolu li la koy mayit mooy doylu, mooy alxanaa. mu ni xat aflaxa man aslama waru siqa kafaafal. kon ki nga xam texe na mooy ki nga xam ni dafa doylu. ndax doylu weesuwul lépp lu la yàlla jox rek nga yam sa loola bañ a laaj fenn. loolu doylu ci la bokk. waaye li am ba des waral li am di am, ñàkk a doylu rek moo koy waral lu bëree bëri. ba tax nit ñi di sacrifice seen bopp ci déggu ci norme yoo xamante ni lu ne mën na saa juddoo. kon nañ jéem a doylu lépp lu nu yàlla jox rek ñu yam sa loola ba kere yàlla duñu sa dolli. nee na képp ku ma ñaan ma may la, képp ku ma santit ma dolli la. te mbir yépp rek nan xam ni ma nga fa yàlla, nekkul ci benn loxo doomu aadama. nga nee fii dina ñëw, nga génn fii dina ñëw. kon nañ ñéema takkaayoo yóbbalu àllaaxira ji jaamu yàlla nañ ko bëgge. teewutit ñuy sabablu di sàkku wërsëg na ko sunu boroom bëgg, te bañ a jaamu wërsëg te jéem a jaamu sunu boroom. ndax loolu moo ñu may texe àdduna ak texe àllaaxira. waaye fii ñoo ngi defe sax contraire ba rek, yaakaar ne alal rek mooy sax di wéy. ñoo ngi nax sunu bopp. nañ delloowaat sunu xel sunu boroom ci ak jaamu gu sell gu mat. di jéglu bu baax. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.